asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal muy weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy taati rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan xéewal gu sax goo xam ne du wëlbatiku du dañ allahumma inni asaluka an-naima al-muqima alladi la yaxuulu wala yazuul allahumma inni asaluka an-naima al-muqima alladi la yaxuulu wala yazuul xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci rafetug lislaamu nit ki mooy mu bàyyi lu ko amalul njariñ xaddis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min xusni islaami al-mar'i tarkuhu ma la yaani rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom na tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, tisbaar benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent, timis juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent, di so juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.